أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ñoo ngi koy sant moom buur bu màgg bi boroom asamaan ak suuf di ko jégglu suñuy tooñ ak suñuy bàkkaar yi ñu def ak yi ñu wax ak yi ñu gis ci suñuy bët ak bàkkaar yi ñu dégg ci suñuy nopp mbaa mi def ko suñu benn cër ñoo ngi koy jégglu yépp di ko ñaan ndimbal ci lii nuy tàmbali di beesal suñu ngëm ci yàlla ci moom te duñ ko wet di mukk di ko sellal di ko ëppale bépp melokaanu manqué di ko sabbal di ko kañ di ko wéetal di seere ne amul kenn kuy ilaa ku su war a jaamu kuy buur ku dul moom yàlla mu màgg mi subhanahu wa taala di seere ne moom rek moo yor lor ak njëriñ di seere ne moom mooy ki sàkk lépp lu am rabba kulli shay'in wa malikahu mooy ki sàkk lépp lu am tayit mooy ki moom lépp lu am di seere ne moom kese mooy ki xam xaybu tey ak ëllëg di seere ne sell na walis bépp melokaanu manki te bépp melokaanu mat ci moom la dëkk di seere ne sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama ndawama moo ko yónni waaye ab jaamama ab soppeema di seere ne sayyiduna muhammad moomu sallallahu alayhi wa sallama li mu andi lépp dëgg la alquran ji nga xam ne ci moom la ko yàlla wàcce mu andil nu ko mu tàmbalee ci fatiha baqara ba mina jinnati wan naasi di téeméeri saar fukki saar ak ñeent lépp ci yàlla la bàyyi ko waxi sa borom yàlla te lépp mooy dëgg gi di seere ne genn manki wala lu ko jege amul ci waxi sa borom yàlla ji amul ci alquran di seere ne alquran li koy leeral di ko firi di ko faram-fàcce mooy sunna sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax sayyiduna muhammad moomu ñoo ngi seere ne yonent bi yàlla la moo ko yónni te itam ab jaamama te itam ndawama gannaaw loolu yéen mbokki jullit yi man seen mbokk Abdul Aziz Souleymane nuyoo lislaam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu gannaaw nuyoo bi bala maa wax li na ci sama dënn dama bëgg a yëgle sama tolluwaay maa ngi wax ànd ak xol bu naqari ànd ak jaaxle ànd ak jaxasoo ànd ak tiit maa ngi wax ànd ak xol bu naqari ndax wax ju ma dégg joo xam ne ku ko waxoon sama ndey ak sama baay ku ko waxoon sama sëriñ bi ma gën a fonk dinaa xam ne tooñ nga ma waaye naqaroo du agsi fii ci li may yëg akuk jaxasoo itam ba daanaka sax li may wax mënuma ko contrôler xaw ma ko jaxasoo waaye itam tiit ndax xam ne lii di xew ci réew mi su dakkul bépp xeetu musiba bu mos a am ci kaw suuf mën na noo bett am fi yàlla tere jaxasoo am aw naqar ànd ak tiit ci mbugalum sa borom yàlla mbaa du wàcc sunu kaw bu dee wàcc lu muy doon kañ lay wàcc nu muy mel
yal na yàlla jéggal kàddu yi nga xam ne moom laay bëgg a yëkkati nag ci melokaan yi ma wax laa koy yëkkatee wante dama koy jëmale ci waa Sénégal gépp tàmbalee ko nag ci sama sëriñ su baax si nga xam ne dama leen a fonk te bëgg leen ngir yàlla te wormaal leen sama sëriñ su baax si nga xam ne dama leen a fonk te bëgg leen ngir yàlla te wormaal leen ba bëgguma wax ci seen kanam lenn lu ñagas mbaa lenn lu amuli teggin waaye nag tey jii moom wax dëgg yàlla faaw ma wax te mënuma contrôler it li may wax foofu laa toll may ñaanum njëggal ci ñoom ak ci képp kuy dégg kàddu gi te dégg ci loo xam ne lu ko neexul la damaa dégg lu ma neexul loo xam ne moo ma àggala ci ñetti melokaan yooyu mooy naqar ba fa naqar yem ak jaxasoo ba fa jaxasoo yem ak tiit nag balaa may yëkkati kàddu yi damay jëkka laajub laaj bi nag képp kuy dégg kàddu gi laa koy laaj ngay ab tijaan ngay ab murit ngay ab xaadir nga bokk ci ibadur rahman nga bokk ci falaax nga bokk ci daal istiqaama foo mën a bokk tey ab sénégalais bu nekk ci diine l'islam maa ngi lay laaj te laaj yooyu nag moom lay jéggulu sama sëriñ su baax si ma tàmbale laaj bi ci ñoom te wallaay du ay ñàkki teggin jaaxle rek la ak naqar ak tiit may laaj xalifab ci waawoon su fekkoon dafa am ku bokk ci waa Sénégal gis mbindum maam alxaaji Malick Sy radiallahu anhu xool ko ba mu neex ko mu ne lii Seydi Alxaaji Malick Sy wax fii lii du dëgg amul su boobaa xalifab ci waawoon nu muy def ndax am na ci responsabilité ñoo ko wër lu ñuy def ndax am na ci responsabilité ndax danañu wax ndax danañu def am dañuy bàyyi mu jàll sama sang ya sama sëriñ ya doom yi ak sët yi ak sëtaat yi nag bàyyiwuma kenn ñoom ñëpp laay laaj boobu walbatiku ak teggin yu mat sëkk di ko laaj waa Touba di laaj waa Touba tàmbalee ko ca kilifa gu mag ga nga xam ne sama soppee sama xarit xam naa ko su fekkoon dafa am ab sénégalais boo xam ne dafa jël mbindum maam borom Touba radiyallahu anhu xool ko ba mu neex ko mu ne sëñ Touba lii mu wax fii du dëgg kon luy xew da doon lépp mu ne da doon lépp mbaa da doon taaxuraan bu nit waxoon loolu ci biir Sénégal te nekk ñun ci biir réew mi kon su boobaa xalifa bi jiite Touba lu muy def ak lu muy wax am day bàyyi mu jàll nañ ma jéggal ñu ko wër ay kilifa la ñu te waruma wax ak ñoom nii waaye kon su boobaa ñi ko wër di ay sët ak i sëtaat ak di ay cheikh yi murit mbaa ay cheikh yi tijaan nu ñuy def ak lu ñuy wax am dañuy bàyyi mu jàll ñaari laaj yooyu sama ñaari sëriñ yi ma wormaal te bëgg leen laa koy jëkka laaj walbatiku nag laaj ko képp kuy ab sénégalais képp kuy ab jullit buy wax ashhadu an laa ilaaha illallah tijaan nga am murit nga am xaadir nga am ibaadu rahmaan nga am falaax nga am daal si xam nga bokkam seetatuma loolu lépp ab jullit nga bu dëkk Sénégal ab sénégalais ni yow wax ji ci sa wayju sa baay sa sëriñ ñooy def wax ji nag damay bàyyi ngeen déglu ko ma door a jàll. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi maa ngi leen di jéggalu bu baax bala may commencé sama vidéo maa ngi leen di jéggalu ci wax ji nga xam ni moom laa leen di bëgg dégtal
bu ma leen dégtalee wax ji ba ngeen déglu ko ba pare dinaa ñëw continuer sama vidéo insha allahu taala la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. am na loo xam ne ci alquran du dëgg de. amul de léeb la léeb yàlla moo ko léeb rek. d'accord mais c'est pas vrai. c'est une comme téléfilm bu ñu tii rek nga xam nga théâtre mel na ni dëgg la. mais du dëgg. dañ lay woon pour nga xam ne lii am na. waaye yàlla da doon léeb ci alquran di taaxuraan xam nga di zongé di filaale noonu pour ngeen xam màggaayam loolu la ci jublu. d'accord mais c'est pas vrai. d'accord sëriñ donc la ilaha illa allah allahumma la tu'akhidna bima fa'ala wa bima qala as-sufaha'u minna allahu akbar. mbokk yi kii moo di xaj kii moo di mbaam kii moo di mbaam xuux yàlla seede na ni ab xaj ak mbaam xuux ñoo gën jëmm ji ñoo gën jëmm ji kii moo bon kii moo di doomu xaraam te dinaa ñëw ci li tax ma ne kii moo di doomu xaraam firawna ak li muy yées musta yegg fii ak yàlla dama ne abu jahlin mi nekkoon ak yonent bi alayhi salatu wassalam lu ne yonent wasalaam daj ko ci abu jahlin musta yegg fii ak yàlla giig réewande nit musu koo tax toog ci kaw suuf di ko wax yàlla allahu akbar waaye fii way Sénégal mbokk yi maa ngi leen di ñaan di leen ñaan ngir yàlla maa ngi leen di ñaan fépp fu ñu yaakaar ni vidéo bi bu fa jaaree ñi jiite sunum réew mën nañ cee teg bët nañ leen ko fa jaarale ñi nga xam ne ñoo jiite sunum réew ba ñun sunu xel dal ci ni sunum réew am na yoon ngir yàlla wax ji na yegg ca ñoom képp ku gis yoon woo xam ni mënees na caa jaar ba wax ji yegg ca ñoom na leen fa jaarale loolu laa ilaha illa allah yàlla seede na ni mbokk julli ci lee nga xam ni moo am sa Maroc dem boo njaay yàlla na fa yem ak jàmm te ña ci génn àdduna yàlla yërëm leen wax yii bu dakkul bu xewee ci sunum réew bu mu ñu bett ndax yu mel nii dong mooy merloo yàlla ba muy def li muy def ñëpp ni tekk allahu akbar mbokk yi ñaar yii leen naa ci mën a am moo tax ma ne vidéo bi ngir yàlla maa ngi leen di ñaan nunu mën a def ba ñu mën koo envoyé ba mu yegg ci ñi jiite sunum réew nañ leen ko def ndax ñaar yii laa bëgg wax ni ñoom ñaar ñii benn naa ci mën a am sunu njiiti réew nag ñooy tànn ba xam ban moo ci am bi ci njëkk mooy Ahmed Cissé nii ak ñi mel ni moom dëkkee jël sunu borom sunu jëmmi borom di ca teg loo xam ne kenn ñi moo ko wax bàyyi kenn dëkkee jël sunu yonentu asalaam di ca teg loo xam ne kenn ñi moo ko teg ci bàyyi kenn dëkkee jël sunu diine ji dëkk ci wax loo xam ne kenn ñi moo ko wax ci tariqat kenn dëkkee jël sunu téere bii di alquran di ci wax loo xam ne kenn ñi moo ko wax ci téere kenn ñi nga xam ne ñoo ci Sénégal gii dëkke loolu ñaar yii leen naa ci mën a am sunu njiiti réew ñoom ñi nga xam ne dañoo jël ñun sunu doole yépp jël ko dajale ko jox ko sunu njiiti réew ni yéen lañ jox sunu doole nan ci jóg ci lii comme que kenn nanguwul ko laal sa yëf ñu nit yàlla sunu borom la alquran sunu téere la yonentu asalaam sunu yonent la diine ji sunu diine la bu ko kenn la sunu njiiti réew laa wax nan ci jóg bu fekkentee ni mënuñu cee jóg wallahi alazim li imam Ndaw waxoon rahimahullahu moom la ñuy waxaat li gën a ndaw luñ mën a joxe lu ñu yaakaar ni moom la ñuy jox suñu borom mooy suñu bakken yi lii la ñuy waxaat ku deewul tey suba di nga dee maa ngi ñaan sama bopp di ñaan mbooleem ñi nga xam ni yàlla ñor na leen diineen ji ñor na leen yonent islam ñor na leen maa ngi leen di ñaan ngir yàlla bu fekkee ñi jiite suñuy réew terewul pour lu mel nii dak ndax booba ba léegi ñoo ngi wuti information maa ngi am yaakaar ni Ahmed Cissé mi nga xam ni moo wax lii mu ngi diggante Sénégal ak Gambie jamono ji de wallahi wa billahi wa tallahi sunu ñaari yaram bu tampoo woon ci jamono ji ñu tekk bët ci jamono ji tàqalikoo buy am suñu diggante genn ru day wadd tàqalikoo door a am wallahi alladi la ilaha illa huwa gannaaw loolu nag bu amee nag ñun bu fekkentee ni dañ caa génn àdduna xam nañ la ñuy tontu yàlla bu fekkentee ni dañ ko caa faat bis bu ndajeeg yàlla xam nañ lañ koy tontu kenn musta ñi mee wax ju mel ni ñu koy bàyyi muy dox ci kaw suuf dama ni suñu njiitu réew ñoom ñoo war a jóg ci lii bu fekkentee ni ñoom terewul pour jóg ci laa wax bu fekkee ñoom terewul pour jóg ci bu fekkee ñoom terewul pour faj lii dama ni ñun ñu pere nag ñun pour joxe suñuy bakkan bu dee ay mbiri kaso ay mbiri nangam ak yeneen nangam sàngam yooyu noonu dama ni li gën a ndaw laa wax li gën a tuuti mooy sunu bakken moo gën a ndaw ndax dañoo leer ni nag ku deewul tey suba du nga di te ña deewoon Badar gënuñu ña deewoon Uhud ñooñu gënuñu leen laa bëgg ñooñu gënuñu leen
ñooñu tolluwul leen sax far ci we. dégg ngeen wax ji dégg ngeen sax ki nga xam ne mooy ki jëkk a wax te naqarlu bu baax a baax te war a naqarlu itam te naqarlu it doyut waaye dégg ngeen wax ji dégg ngeen wax jooju ju rëy wax jooju nag moo tax may laaj sama kilifa yu baax yi waaye it yemalewu ma ko laaj bi ci ñoom damaa tàmbale ci ñoom waaye day jàll ci mbooleem sëriñ yeeg xeeti xalifa yi ci tariqa yi yëpp ña ca Kawlax Canaba ñëpp rek ci gàttal Njaasaan ñëpp ci gàttal rek bàyyiwuma kenn kuy ab xalifa wala ngay ab sëriñ wala taaliba bi topp ci moom laaj yooyu ma laaj waa Tiwaawan ak waa Tuuba noonu la leen ko laaj waaye itam wàcc si ba ci ñi jiite association yi ka jiite jamaatu Ibaadu Rahmaan ka jiite jamaatul Falaax ka jiite Daarul Istiqaama ak ñi ñu am ci ay taalibe yu topp ci ñoom yoo xam ne ñu ngi déglu ku tudd diw loo mbaa diw laam mbaa diw ka ñu saaga la tànc la xas la tey nag dégg nañu lii yéen ñii kilifa yi dégg ngeen lii yéen ñii volontaire kilifa yi muy ay murit muy ay tijaan muy ay xaadir muy ay Ibaadu Rahmaan muy ay falaax muy ay lu ma doon dégg ngeen lii dégg ngeen ji wax dégg ngeen tam sunu mbokk mi ci commentaire dégg ngeen lim ci wax mu ngoog li nga xam ne mooy wax ju ñaaw ji nga xam ne moo tiitloo képp ku boroomam xel ci amul ngëm moom du ma ci commentaire damay bàyyi rek dégg ngeen ko waaw waaye sama commentaire maa ngi koy jëmale ci mbokk mi nga xam ne moom wax na li mu wax nee na ñi jiite sunum réew nañ tànn kenn ci ñaari yëf benn ñu faj lii ba mu yem fi ñi fay sunu borom bi nga xam ne moom duñu gëm subhanahu wa taala di fay sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam di wax ci moom wax joo xam ne kuñ ko wax sa baay mu naqar la di fay sunu diine ji nga xam ne mu ngoog luñ ci wax kuñ ko wax sa tariqa mu naqari la nga def ci la man nee na ñi jiite réew mi benn nañ tànn kenn ci ñaari yi faj ko wala buñ ko fajul moom fu mu gis waa ji nee na seen ñaari yaram yi buñ tampaloo genn ko ruut dana rot dégg nga li mu ko waxe jëlu ma ciy jaaraat wante moom da cee tudd ni gannaaw la luy am bu dee baax na waaye da caa tudd kaso dee ak kaso nag kaso moom bu dee am ab état moo koy def foofu nag dafa indi ab laaj cim xel laaj bi mooy sunu état bi ndax day défendre kii muy wax yu mel nii ba noppi nag aar ko ba ñu gëm yàlla gëm alquran ku yëgoon dal ci kawam sax état bi da lay jàpp tëj la loolu laay laaj bu fekkee ne bi état bi ay luwaam moom moo tëral ni ku ñëw ci sunu réew mi di Sénégal wax fi borom asamaan suuf wax ju réyee nii wax ci alquran wax ju ñaawe nii bu la nit laalee dañ laa war a yóbbu tribunal dañ laa war a tëj kaso comme ni ko waa ji di junje sunu mbokk mi di junje bu fekkee état bi loolu la wóoruma damay laaj bu fekkee loolu la kon état bi ñun ñëpp am na responsabilité ci jëfam jooju ndax état bi nag noo ko fi teg kat état bi imposé wuñu boppam ne tey ma ne fi état bi ñi ko jiite dañoo duggoon ci suñu biir Sénégal ne dénk leen ma réew mi ma def nangam ak nangam ñu dénk ko te itam des na tuuti daañu duggaat ci biir réew mi ne dénkaat leen ma réew mi su boobaa képp koo xam ne da ngay
yor saw carte wate di ca fal ab état boo xam ne bu ñu waxee ci sa borom yàlla wax ju ñaawe nii wax ci alquran wax ju ñaawe nii da nga tee ànd te da nga tee noppi nga dem di taxawal boobu état boo xam ne bii bu nit waxee yàlla wax ju ñaawe nii ci biir Sénégal wax ci alquran wax ju ñaawe nii ne yàlla li mu wax nii amul alquran ji ay léeb la ay caaq la hawla wala quwwata illa billah kooku koo xam ne kii état boo xam ne bu taxawee ku mel nii day ñëw ci biir Sénégal wax fu wax ju mel nii ba noppi état bi protégé ko ne sañ na koo wax protégé ko ku ko yóbbu tribunal dal du ci mujj ku dal ci kaw état bu dal ci sa kaw état bu mel noonu laa ne benn jullit amul sañ-sañu di ko may aw carte man loolu foofu laa bëgg a tàmbalee ndax waa ji dani kaso rek état koy def état bi nag bu fekkee ne bii li waa ji ragal dafa am te mooy kii moom état bi da koo protégé ba mu sañ a wax lii ci biir réew mii te kenn sañu koo laal te ñoo ko garanti état bi mel noonu laa ne bu ñëwee ngay ab jullit mu lay ñaanu carte boo ko mayee lu état ba def yéenay bokk bàkkaar la man loolu laa bëgg a wax man damaa jëlale waa ji ki wax ji waaye jëmmi journaliste bi nga xam ne moo enregistré wax ji bi wax ji tàmbalee da ko war na dagg waru ko woon a bàyyi muy àgg da ko war na dagg bi nga xamee ne bii daggu ko këru média gi nga xam ne gii moo ko tas ndax ñàkkul chaîne YouTube wala chaîne télévision wala rajo boo xam ne bii am na directeur am na ñu fay liggéey waa ji wax ji journaliste bi ko enregistré te daggu ko yóbbu ko ba ca seen këru enregistrement seen télé seen rajo bu YouTube wala bu télévision kër ga waa ji ko wax télévision ak waa ji ko wax ak journaliste bi ko enregistré ak télé bi ko génne wala rajo bi ñoom ñëpp def nañu njeexum gu rëy koo xam ne gii maa ngi laaj peuple bi lii lu ciy pexe ndax lii kat jëmul kër maa ngi koy laaj nag tàmbale laaj bi ci sama sëriñ su baax sama jëkk tudd teg ci sama mbokki jullit sama kilifa samay kilifa laa leen jàpp kilifa yi nga xam ne ñi nga xam ne ay kilifa yi diine lañu yoo xam ne imma ci ay tariqa la ñu nekk wala ay jamiyaat islamique la ñu nekk ñoom it lii luñ ci nar luñ ciy wax ak itam ñi nga xam ne ñu ñooy waa réew mi te topp ci ginnaaw kilifa yooyu ñee di tijaan ñee di murit ñee di ibad rahman ñee di falaax lii luñ ciy wax ak luñ ciy def ndax dañuy bàyyi lu mel nii di continuer di répéter ci biir réew mi waaye nag ñu bàyyi waale xel suñu mbokk mi li mu wax moom wax na lu leer nee na fu mu gis waa ji bu seen ñaari yaram buñ tampaloo genn ruu dana wadd loolu tam fitna la joo xam ne ji loolu kese war naa tax ñu sàkk pexe ci wax ji te loolu mooy li gën a néew ndax mooy loolu li jëm ci nit ñi kese leen nag ci borom asamaan suuf la jëm ak ci téere bu màgg boobu nga xam ne mooy sunu lépp mu ngoog képp kuy sëñ daara yi am nga wàll ci wax ji kon nag mu ngi noonu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu